مولده معسم مبارك محترم تعصيمه ينعتم على ذوي التقدم bidil ibaada maa ngi la koy ñaan ci barke borom jaamu yàlla gu metti ga bidil ifaada ci barke borom njariñ la bi xarqi aada ci xotti xarbaax lil awliya ñeel wàllu yi kooku nga xam ne jaamu kotu yàlla la woon bu mag moom nga jël njariñul àdduna ak àllaaxira teg ko ci loxoom kooku nga xam ne wàllu yi sax xarbaax yi ñu am di ci xotti baax ci moom lañ ko jëlee bidil nawaali ci barke borom may gu rëy ga laysal xitaali ka nga xam ne mooy gaynde xeex ga murdi rijaali kay aji alak noon ya al ashqiyaa yi kay aji alak góor ña al ashqiyaa yi ña di woroomi texee di maanaam ñay way texee di yonent bi sallallahu alayhi wasallam maa ngi la koy ñaan ci barkeem moom mi borom may gu rëy ga nga ko defal moom mi nga xam ne buy masaan di xeex de ak gaynde lay doon waaye mboolem yéefar yi nga xam ne ñu texee di lañu moo leen alak ray leen toroxal leen ñu war a ca faatu dugg sawara yal na rëbbum yàlla dool lee nekk ci ñoom ñu bëggoon a fay lislaam bi si saxaaba ci barkeb borom saxaaba yu tedd ya zawil ijaaba ña di waroom ak wuyu yàlla ak yonent bi ci ba mu wootee rek jaalil kaaba kay aji dindi njàqare la zawit diyaay dégg nga ñay woroomi leer ya maa lay ñaan ka nga xam ne moo jiite woon saxaaba yooyee nga xam ne ba yàlla wootee dañoo dem wuy ji saxaaba yooyee nga xam ne ñoo fi xeex ba lépp lu jaaduwut jóge fi saxaaba yooyee nga xam ne yàlla defaloon na leen ay leer bidil xurubi maa ngi lay ñaan ci barkeeb borom xare ya ka doon xare gi yëfar ya jaalil kuróobi kay aji dindi njàq rek tiitaange nuuril ari bi kay leeruk aji am xel ja maaxir riyaay kay aji far ngistal maa ngi la koy ñaan ci barkeeb yonent bi nga xam ne xareem yu bari yim doon xare yëpp yàlla rek a taxoon ngir yëkkati baatub yàlla lépp ngir jaay seen deret ànd ak saxaaba ya yonent boobu nga xam ne mboolem tiis ak lu bon moo ko fi jële waxoon na ne bi zaalikal yawmi xasal lana amaanun min wajal waxoon na ko ca jazbul xulub ba yonent boobu nga xam ne képp ku am xel day da nga leerlu ci leeram googi ba mën a jëm ca yàlla yonent boobu nga xam ne moo fi jëre ngistal mooy jëf te nit ñi rek tax ana yàlla taxut moo ko fi jële indi fi jëf te yàlla rek di tax zaaka kookee may wax day al muniiru mooy lamp ba zaaka kookee al bashir mooy aji bégle ja ci képp ku def lu baax mu bégal la ci àjjana ushiru dana junju laxoo jëm ca moom bisa shanaay ci wii tagg ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moomee day yow yàlla yaa ko tuddee muniir yaa ko tuddee ab lamp yaa ko tuddee ab lamp ne yónni naa ko mu nekk ab lamp boo xam ne day niital nit ñi ngir ñu mën a xam fu ñuy teg seen tànk sallallahu alayhi wasallam wa siraajan munira suñ borom nee na jël na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak alxuraanam ji def leen ñuy lamp boo xam ne lamp bu leer naññ la képp koo xam ne bala ngaa jëf jënd jëf da nga jël lamp boobee muy sunna si yonent bi wala alxuraan niite ko suba la ngay def le dana leer naññ ku ko niitewul nag doo amuk leer yàlla ñu ci yàlla musal mu la wax ne waxu lisi man adbara anhu wa ma tadabbara fihi asa rabbal wara duxukatan lil woomi képp ku ko wan ginnaaw rek doo mën a am dara lu baax yàlla ñu ci yàlla musal kooku mooy ki nga xam ne yaa ko wax ci alxuraan tudde ko Bachir mooy day bégle ci àjjana ak lu baax kookii nag moom lay junju tagg wii nag muy xasida gi ci moom laa ciy junju mooy du ma tudd aw turam waaye damay tudd ay melokaan ak i jikkoom ba ñëpp xam ne moom laay waxal te du ma tudd aw turam lëxoo jëm na ca moom xitaa bi sama waxante bi laa xitaa bi ci ludul ak yeddeel wala xijaabi du caagi ni kiiraay wala anaay du caagi ni benn coona moom laay waxal te wax ji kat du ma ci jële dara lu ma metti wala dara lu may gaar te du ma ci jële ab coona ngërëm ak leer rek laa ciy jële xayral baraaya mi ngi wax ak moom nag yow mii ngën gi mbindéef yaa zal mazaaya yow mii borom may yaa zal ataaya yow mii borom ngëneeli wala almasaaya bu la neexee nga firee ko yow mii tabarkàlla borom daraja yi al ata nag moo gën a jekk ci may ay ñaar yëpp dana firi ak may mu ne ko safi yàlla na nga seelal binaa yi sama tabax mu mel ne ku jàkkaarloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag ndax wax na ne la xoo xitaa bi moom lay waaj a waxal nii mel ne ku jàkkaarloo moom ne ko yow mii di ngën gi mbindéef yëpp yow mi nga xam ne yow la yàlla jox daraja ya jox la may yu rëy ya
maa ngi lay ñaan sama tabax yàlla na nga ko sellal. ban tabax lay wax nun de xamuñu ban tabax lay wax, waaye daal yàlla na nga sellal sama tabax. mën naa am liggéey bi muy liggéeyal suñ borom xëy na mu tudd ko tabax, ndax tabax mooy lu ñuy jokkale rek muy jëm kaw. mën naa amit mu am tabax bu mu jubloo wax, wala muy jumaa wala muy daara wala lam ci jublu moom rek moo ko xam. anta yow yonent bi suróori yaay sama mbég bila xuróori ci ludul ak waru. safi yàlla na nga sellal buróori sama jaamu yàlla. nawwir yàlla na nga leeral fi naay sama ëtt. yow yonent bi yaay sama mbég dégg nga te mbég moomee kat du ma ci jële ak waru mukk, lu baax rek laa ciy jële. maa ngi lay ñaan yàlla na nga sellal samay jaamu yàlla bila xuróori ci ludul ak waru. dégg nga waxoon naa ne xaruur ak xuruur li leen wutale rek mooy maska ki boo ne al xaruur mooy seytaane, boo ne xuruur mooy ak waru. yàlla nag ma dimbale ba samay jaamu yàlla mën a sell, waaye sama ëtt muy sama daara wala muy sama dëkk, sama jaamukaay yàlla yàlla na nga ko leeral. incha allah rabbi yàlla nanu yàlla boole defal dégg ak topp. fiika aqulu wala aulu fiika aulu bila fanaayi. kon sëriñ bi tàmbali na di junju yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nam ko waxee woon ne lahu ushiru bi dasanaayi. mu ne ko aqulu danaa wax fii ka ci yow laay waxal, wala aulu te duma jeng duma moy yoon wa su may wax ak yow. fii ka ci yow aulu lay delloo bila fanaayi ci ludul ak jeex. yow laay waxal wax ju jub te samay wax ak samay lépp ci yow laa koy delloo yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te loola amul fu muy yem. jazaaka yàlla na la fay rabbun buur anni walif ma hadaaka bopp jubal na la. yàlla mi nga xam ne moo la jubal maa ngi ñaan mu fayal ma la. jazaaka anni mooy yàlla na ma la yàlla fayal. da ngay dégg mbokk yi di ko faral di wax jasaakumullahu anna xayral jasa mooy yàlla na nu la yàlla fayal ngeen gi yiw. mu nag jasaaka yàlla na la fay rabbun ab buur xadaaka bopp jubal na la anni walif ma yàlla na ma la yàlla fayal yow yonent bi fawqa munaaka lu kawe sa njort. yowmal jasaay ca bisub fay ba day mu ëllëg yowmal xiyaam yàlla na ma la yàlla fayal. mu baa ma ko ne ko jasaaka yàlla na la fay rabbi saa borom yaa xayra xibbi yow ngeen gi soppe xayra muhabbi ngeen gi ku ñu sopp bilartisaa'i ci ludut ak wàññeeku. maa ngi ñaan saa borom yàlla na la fay yow mi nga xam ne yaay ngeen gi ku ñu sopp ak ngeen gi aji sopp yàlla fay koo xam ne amul fenn fu mu yem du wàññeeku mukk. inni naka man sëñ Tuubaa mi di wax ak yow nag alxadiimu may aji liggéey ja man maay sab liggéeykat xaysu uqiimu fu ma mën a sax wala arimu te duma dañ mukk sal ijtisaa'i di boromuk doylu. man maay ki nga xam ne nag maay alxadiimu maay ki nga xam ne maa lay liggéeyal fu ma mën a nekk ci liggéeyal rek laay sax tey yow rek laa doyloo yow rek laay doy nga ma sëkk du ma sàkko keneen ku may liggéeyal wala di bëgg di jaar ci kenn di dem ci suñu borom ku dul yow. ante yow day mujjiiri yaay aji musal sama yaa may musal minal xaróori ci seytaane waxoon naa leen ko wa min xuróori ak ci ak woru daa i shaqaa'i aji wooteeg texee di waru mi nga xam ne mook seytaane képp ku jaar seenu yoon rek danañ la xëcc jëmale ci ak texee di yàlla nañ ci yàlla musal yaa ma ciy musal. li mata leeral fii nag bu ngeen déggee sëriñ bi di wax naan yaa may musal wala yaa may defal na wala defal ma nangam waxoon naa leen ko lam ca jublu rek mooy lépp loo xam ne yàlla moo ko man buñ ko jaarale ci yonant bi loola da ciy tawassul rek waaye du yonant bi ci boppam lay ñaan loolee. maanaam moo tax léeg-léeg sax dana dem ba àgg ci nga dégg mu feeñal loola feeñal ne lii lépp nag bu ma koy sàkku yàlla laa koy sàkku danga ma koy defal ci may yàlla yàllay may maa ngi koy ñaan yàlla mu defal ma ko ci sa barke. moo tax am na benn waay bu doy waar mu ne sëñ Tuubaa day am na foo xam ne dafa mel ne dafa jaawale yàlla ak yonant bi ndax yàlla la waroon a ñaan di ñaan yonant bi naa ko yonant bi nag ma xettali xam naa asiru lay wax muy axis ni yaa shafii wasilati fekk xamul ne yooyu yëpp tawasul la rek. kon mu ne ko nag yàlla daf ci yow laay sàkkoo musalug yàlla ca seytaan ak ci waru ñoom ñaar ñoo ñi nga xam ne dañuy xëcc nit ki di ko jëmee ci ak torox
dañuy xëcc nit ki di ko jëme ci ak texee di yàlla nañ ci yàlla musal. sunta ñoŋal nga makaani sama barab sama dëkkuwaay zitta dolli nga amaani sama kóolute habli yàlla nag ma may zamaani may kilifa ak sama jamono bi dil baqaayi gis nga ko ci daraja yi wala ci baaxuk yàlla mi borom des ka ba faaw ta du faatu mi ngi noonu. lii lépp bu ma koy ñaan rek ca kàttanuk yàlla ak mbaaxam nga akuk mayam moom laa koy ñaan waaye damay def tawasul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. anta yow yonent bi suluki yaay samaw yoon ilal maliki jëm ci yàlla mi aji moom ja maaxil ufuki yonent bi nga xam ne mooy aji far ay duur wala suñ borom mi nga xam ne mooy aji far ay duur mooti naqaayi kay aji joxe ak set yàlla mi nga xam ne mooy setal nit ki mu set wicci ci ay bakkaar ak ci lépp rek. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy yoonu yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy yoonu sun borom wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim yow day ci yow la nit ñi di gindikoo di ñëw ca suñ borom subhanahu wa taala moo tax mooy yoonu yàlla wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula yonent bi rëdd ne lii mooy sama yoon mooy yoonu suñ borom subhanahu wa taala ku bëgg a dem fa moom rek faaw nga jaar ci yonent bi sallallahu alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. kon nag yaay sama yoon bu may jaar ba keroog may jëm ci yàlla suñ borom subhanahu wa taala moom mi nga xam ne mooy far sikk mooy setal nit ki ba mu set wecci mu fóot ko ba mu set wecci ci ay tilim tilim waaye jox ko ak set. anta yow yonent bi aljamilu yaay aji rafet ja amilu danaa jeng làkk jëm ca yow anta yow day ar rasulu yaay yonentu ba dëgg-dëgg nga xam ne yonent yi weesoon yëpp dañ la doon dëgëral rek bilaa jiraay ci ludut ak njëkkante ne yonent bi yow yaay aji rafet ja nga xam ne yow dëgg-dëgg yaay yonent bi yonent yi la jiitoon dañ la doon xaajal rek ci yow nag laay wëlbatiku jëm ca yow insha allahu rabbi ci ak dalakuk tey rek ci loo xam ne amul ak njëkkante. làkka ñeel na la lisaani sama làmmiñ mooy samay wax maal janaani ànd ak sama xol wala udaani nga te duma neexal ay wax rek ngir bëgg caa am dara ka shu'ara yi ni ko waykat yi di defee ka shu'ara yi ni ki waykat yi nee na ko yow day sama làmmiñ yaa ko moom mooy samay taarif sallallahu alayhi wa sallam lépp lu may bind rek yaa ko moom te li may bind làmmiñ di ko tudd xamal ne ci xol ba la jógee dafa fees xol bi ñu rotal ko ci xalima yi lakk lisaani ma aljanaan mooy xol te duma nekk sax di la tagg ni ko yenn yi defee ne ko yenn géwél yi wala yenn waxkat yi ni ñuy def di tagg nit rek fekk la ñuy wax dara du dëgg dañuy def mudaahana rek mudaahana mooy di wax dara ngir am luñ ci jubluwaay boo demee sax gëmuñu ko déedéet man loolu duma ko def duma jayanteeg yow wala di la jéem a wax dara loo xam ne xam naa ne du dëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax moom loo ko wax ci mbaax wér na waaye man loolu taxumaa jóg dama lay liggéeyal ca dëgg-dëgg rek waaye nag duma def mudaahana. anta yow yonent bi as-sabilu yaay yoon wax bi ka nekk na ci yow al wusoolu egg ga ca yàlla liman ñel képp koo xam ne yu niilu wala boog liman ñel yàlla mi nga xam ne yu niilu dana amal dana maye xayra sara i ngën gi riis ngën gi am koom yow yaay yoonu yàlla kon mel ne ne waxoon na ko nee na ko yow yaay sama yoon tey nag nee na ko yow yaay yoon wa jëm ca yàlla suñ borom subhanahu wa taala mi nga xam ne képp ku àgg ca moom day mu jox la tuyaaba ju rëy jox la ay ngëneel yoo xam ne ngëneel yoo yaatu la yàlla noonu yàlla defal dégg ak topp asalaamaaleykum wa rahmatullah